suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. huwa anta wa anta huwa ihtajabtu bi nuurillahi wa bi arsillahi wa bi kulli ismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew di ci jiital kilifa jotaay bi muy Seydina Alioune Cissé di dagaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér di jaaxi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di ziare mboolem ay rakkam ak mboolem njabootu Cheikh Moussa ci saayir ak ci baati. xam naa li ñuy njëkkee mooy tuub rek ci kàddu yi ndax xëy na xeebu nañ ci xëy na xam-xam bi matewu ko waaye di dagaan sunu boroom defal nu fasaaxatul lisaan ak barakatul lisaan ba yaakaar ji ñi ci am ba jox ñu ko yàlla bu mu tas. di ñaan sunu borom jubal sunu làmmeñ ba lépp lu ñu fi génne muy njariñ ñeel jaam ñi te njëriñoo ko ci darajay Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. di wax ni kàddug maxrifa muy xam-xamu xam yàlla, muy xam-xam bi nga xam ni mooy leeral diggante jaam bi ak boroomam ba mu mën a jaamu lu yàlla gërëm. ndax jaam mënul jaamu boroomam mukk lu yàlla gërëm lu dul la muy def da koo teg ci xam-xam. te bu ñu nee mahrifatu billaahi mahrifa xam-xam lay tegtale waaye mahrifatu billaahi nit yi tasawuf yi liñ ci jublu mooy xam-xamu xam yàlla, mooy xam-xamu àgg ci yàlla, mooy xam-xam bi nga xam ne mooy tax jaam bi mën a jaamu boroomam te du ko bokkaale ak dara. moo tax bu nee mahrifatu billaahi loolee lañ ciy jublu. mu mel ni nag jaam bi war a jóg jaamu boroomam te du ko bokkaale ak dara dafay farata ci góor ak ci jigéen. ndax sunu boroom moo ñu bind wàcce ñu ci kaw suuf wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduuni. binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma waaye bala ñu maa jaamu taxrifuni qabla an ta'buduuni fa in lam yaxrifuni fa kayfa ta'buduuni. na ngeen ma xam lu jiitu ngeen may jaamu, ana bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu. mu mel ni xadis la boo nga xam ni dafa am wuute. kon képp ku ko wax war ngaa indi ay dalilam luy wéral ni xadis ba lu wér la. ndax xam yàlla soog koo jaamu bu ko suñ borom waxee ci xadisul xursi lan moo koy firndeel mooy ci alquran li suñ borom wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko fahalam annahu la ilaha illa allah wastaghfir li zanbika walil muminina walil muminaati. yow muhammad alayhi salaam na nga xam la ilaha illa allah ñu jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj. mu mel ni bu boobaa dañ naan doyul ñu ne ahakay ndax laa ilaha illallah mooy yàlla. ku xam laa ilaha illallah xam yàlla waaye ku réere laa ilaha illallah réere yàlla. lu tax yàlla moo ni laa ilaha illallah kallaami wa ana huwa. samay wax la te man yàlla maa di laa ilaha illallah. kon ku xam laa ilaha illallah xam yàlla
ku àgg ci laa ilaha illallah àgg ci yàlla waaye ku réere laa ilaha illallah réere yàlla ku gëm laa ilaha illallah gëm yàlla ku weddi laa ilaha illallah weddi yàlla kon laa ilaha illallah moo di yàlla kon hadis ba la koy wéral mooy aaya alquran bii mu mel ni buñ jógee rek yàlla ni ñu xam leen ma door ma jaamu bu ngeen ma xamul naka ngeen may jaamoo ñu indi ci hadis indi ci aaya day laaj nag buñ bëggee xam yàlla fan la ñuy jaar ba xam yàlla yàlla ni ñu yaa ayyuha lasina amano ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun yow mi gëm te ragal yàlla wuti jil wasila bu la indi ci man yàlla te nga jaayante ak moom ci yoonu yàlla mu mel ni kon dañ naan lay amatul ndax yàlla bind nañu wax na li tax mu bind ñu wax na fi ñu war a jaar ngir jaamu ko ngir ñu jaar foofu pour jaamu ko faaw ñu xam ko pour ñu xam ko wax nañu fan lañ war a mën a jaar ba xam yàlla mu mel ni kon kenn ku ci ne war ngaa wuti ji wasila war ngaa wuti ji sëriñ bu la womat yóbbu la ci yàlla ba nga mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale ak dara moo tax may faral di wax toujours ni képp kuñ ni yàlla nga jàpp ko ci sa xel nga tudd ko ci sa làmmiñ jàpp ko ci sa xel li nga jàpp ci sa xel war ngaa gëstu ba xam lan la li nga jàpp ci sa xel boo ñemewul taxaw waat ni mooy yàlla xamal ni yaa ngi ci sirk yaa ngi ci bokkaale bu rëy ndax nit moo baaxoo loolu loo ko tudd mu am lu mu ko def lu xel mi lu mu ko def waaye li sa xel def yàlla ndax yàlla la ndax ñeme nga waat ni yàlla la boo ñemewuta waat ni yàlla la xamal ni yaa ngi ci sirk te bu boobaa yaa ngi jaamu yàlla imagination te yàlla du lu ñuy imaginer lu ñuy jàkkaar lool la lu ñuy àgg la lu ñuy gis la moo tax mu ne walillahi masriqu wal maghribu fa aynama tawallu fa samma wajhullah penkoog soowu ñeel na yàlla waaye fu ngeen jublu sama jëmm ji man yàlla ngeen di jàkkaar lool te nag dëgg-dëgg ku jàkkaarloo jëmm yàlla war a mën a gis gi nga jàkkaar lool ndax mboolem lu ne ci diggante asamaan ak suuf yàlla mooy ki ko ëpp moo tax may wax ni huwa al awalu wal axiru wal saaxiru wal baatin bu fekkoon yell na ñu wedd ci benn wal baatinu lañ war a weddi donte yellul ñu wedd ci benn lu tax mooy mbalaan mu mën a nëbbu yàlla ba kenn du ko gis moo fi nekku moo tax mu ne huwa al awalu mooy aji njëkk wal axiru mooy aji mujj wal saaxiru mooy aji feeñ wal baatinu mooy aji nëbbu bu boobaa nëbbu la ñuy bañ ndax lu ko mën a nëbbu moo fi newul moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam dafa mas a wax Seydina Ali ni ko bi fa dara nekkul yàlla fi newoon Seydina Ali ni ko ba tey dara nekku fi yàlla rek a fi nekk yàlla moomu leen nag nekk gi fi nekk ñëpp ànduñ pour xam ko waaye amaana démb xamoon nañ ko bañ ko xamee démb réere ko jamono loolu moo waral yàlla yónnee ay yonent ni leen fa zakir ina zikra tanfahul mu'minina bu ngeen demee yéen ñii ma yebal fàttali leen ndax fàttali dina jëriñ gëmoon nañ yàlla fu ñu ko gëmee woon ci alastu bi rabbikum xaaloo balaa ñu ñëw ba jamono fàtte yàlla yàlla tàggat ay yonent tàggat ay borom xam-xam wàccewaat leen ci jamono ngir ñooñu gindiwaat ñu ci yàlla xamalaat ñu yàlla bi ñu xamoon démb moo tax ma wax toujours ni bu ñu alxulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi damay laaj ban borom xam-xam la ndax ki jàng baqara ba minal jinnati wa naas la ndax ki jàng fiq la ndax ki jàng tasawuf la man dama naan déedéet ndax xaw ma yonent bu yàlla mos a yónni muy ko jàng kon yonent yi ban xam-xam lañ leen di doon noo li ci gën a jege muy yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nabil ummi lañ ko tuddee kon bu fekkee ci jàng lañ koy doon ne ndax loolu dana sax ndax loolu dana wér déedéet yonent yi lenn lañ bokk lenn lañ ànd mooy lenn li leen yàlla yónni mooy tawhidul ilahiya ku leen di doon ci nga leen di doon ne moo tax alxulamaa warasatul anbiyaa yi borom xam-xam yi doon yonent yi mooy ñi xam yàlla ñi àgg ci yàlla te mën a àggale jaam ci yàlla mën a raxas xolub jaam ba mu set wecc dellu leen ci yàlla te duñ ko bokkaale ak dara
ndax ku nekk yëg na ni yonente bi alayhi salaatu salaam woote na ci Màkka fukki at ak ñett yoo nga xam ne julli wàccul woor wàccul natt asaka wàccul aj Màkka wàccul ci benn kalima la leen daan yar ci la leen daan yee ci la leen daan yéege te moo di laa ilaha illallah. moo tax damay dégg ñu ne ponki islam mooy julli woor natt asaka aj Màkka islam sax lañ lay wax ma ni déedéet l'islam benn ponk la mooy laa ilaha illallah. l'islam benn la mooy laa ilaha illallah ñeent yi ci des yëpp ñoom la ñu tuddee ponk yi waaye liy wéral sax l'islam démb ak tey ak ëllëg moo di kalimatu laa ilaha illallah. ndax bu fekkente ni julli woor natt asaka aj Màkka la ñuy dajale l'islam soog a mat te ñu ni suñu yaay Xadija mooy soxna si njëkk a jël alalam dugal ko ci l'islam xanaa ban l'islam la ko dugaloon dina jar a laaj. bu fekkee mooy soxna si njëkk a jël alalam dugal ko ci islam te fekk fi julli fekk fi woor fekk fi natt asaka fekk fi aj Màkka ban islam la ko dugaloon te l'islam du genn wala du xaaj yàlla musul joxe lu manque kon les ponki l'islam la waaye lii moo di l'islam mooy kalimatu laa ilaha illallah moo lay dugal ci diine moo lay génne ci diine. kon moo tax dafa mel ni néeg bi am ñeenti koñ ñeenti ponk yëpp benn bu ci nekk la muy représenté mooy benn koñ waaye dal bii tax bu tawee doo tooy bu naajee doo tàng mooy laa ilaha illallah te loolu mooy li la tiim. moo tax ku yàlla mës a yónni jamono moom la la joxoon moo tax nga dégg yonente bi alayhi salaatu salaam wax ni afdalu maa xultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah li gën ci li may wax man ak yonent yi ma jiitu woon moo di laa ilaha illallah. mu mel ni kon dañoo war a dox ngir wëri laa ilaha illallah boobu ngir xam ko ngir àgg ci ndax mooy jëm yàlla. moo tax nga dégg sëñ Tuubaa ni jaam bi ci namm te bëgg caa àgg wa in takun mubtadi'an fa nafyu aw la ma tahsimu yaa uqayyu bika bi laa ilaha illallah wal muntaha muxtasiru bi allah. yow mi jóg ngir soobu sa yoonu borom ngir àgg ci sa borom nee na ngay dàq di saxal moo gën a yaay dàq di saxal mooy laa ilaha illallah. nee na boo demee ba àgg ci yàlla na nga saxal allah. lu tax ñu ni laa ilaha illallah ndax koy wër kay turam ngay woo kon kuy wër jinne turu jinne ngay woo kuy wër malaaka turu malaaka ngay woo kuy wër nit turu nit ngay woo waaye kuy wër yàlla turam ngay woo te turam boobu mooy tur bi gën a màgg ci tur yi. mu des nag laa ilaha illallah ak i mbootam ak i sekkereem ak i njëriñam moo tax suñ borom wax ñu ni buñ jëloon géej gi def ko daa jël garab yi def ko xalima jël suuf si def ko fëy dinañ bind ba géej gi ngacci xalima yi jeex suuf si jeex te mbooti laa ilaha illallah du jeex kon du bi ngay tudd waaye sekkere ba lañ wax. sekkere laa ilaha illallah nag da di géej goo xam ne amul fu mu tàmbalee ndax amul fu mu yem ndax sekkere bi yàlla la. moo tax nga dégg Serigne Touba ni fa kullu man sakkaraha muxtaxida matmunaha daqalal jannati xadar mbootum laa ilaha illallah képp ku ko xam aljana mooy sa kër. mboot yee nag mooy lan mboot yooyu leen képp ku mas a woote ci jamono loolu nga xamal saw ñoñ muy yonent muy borom xam-xam yi muy awliyaullahi comme ci mën a doon mbooti laa ilaha illallah nga joxoon saw ñoñ moom nga leen di xamal te mooy xam yàlla mooy àgg ci yàlla man koo jaamu te doo ko bokkaale ak dara. moo tax tarixa bu nekk ci réew mi la ko tax a jóg lenn kott la mooy wommat jàmbi ba yóbbu ko ci yàlla ndax tarixa lu muy teg mooy yoon yi fu ñu jëm Serigne Touba wooteem ni mu toll dayoom ni mu toll darajaam ni mu toll ci yàlla ndax dana woote feneen fu dul ci yàlla. Seydi Hadji Malick darajaam ni mu toll dayoom ni mu toll ndax dina woote jëme feneen fu dul ci yàlla. Cheikh Ahmad Tidiane dayoom ak darajaam ni mu toll ndax dinañ woote jëme feneen fu dul ci yàlla. saa bu ñu wootee jëme ci yàlla dem ku ne war naa am àgg kon woote ci yàlla lañ mu def wu àgg ci yàlla war na mën a am. moo tax Serigne Touba ni minallahi illallahi ayna muridullah ci yàlla laa jógee ci yàlla laa jëm ana ko na ma dem ci yàlla te dem googu day am àgg googu day am jaxasoo googu day gis moo tax mu ni wal wusulu ala xismayni wusulu ila allah wal wusulu ila xayrillah wa wusulu ila allah tabaraka wa taala la yaraahu ila allah wa wusulu ila xayrillah la yaraahu illa ma yara àgg ñaar la
àgg ci yàlla ak àgg ci ludul yàlla ku àgg ci yàlla dootoo gis ludul yàlla waaye ku àgg ci ludul yàlla dootoo gis ludul la nga daan gis kon mboolem yoon yi fi nekk te mënta wommat jaam yóbbu ci yàlla yoon booba bu doon yoon yi day raaf na ba jaam mënatu caa jaar ngir àgg fa mu jëm moo tax Cheikh Moussa ba mu gane see jamono xam ne jamono ràpp na xol yi ràpp na réer gi bari na mu taxaw yëkkati loxoom ca kaw ni jàpp naa ci mbintam Serigne Touba ba àgg ci yàlla ba man caa àggale jaam ku ma jox sa bopp ba maag sa bopp ma yóbbu la ci yàlla ba nga yëg Serigne du buur taalibe du jaam ñaari jaam la ñu war a ànd jaamu yàlla ndax boo gisee jamono li fi ne tey day mel ni Serigne bi ab buur la taalibe bi ab jaam la Serigne bi dara waru ko taalibe bi dara wàccu ko ba kay mbuumu jaam bii la fi Cheikh Moussa fekkoon ngir dagg ko wommat jaam ñi jébbal leen ci leen moom jaam kenn moomu ko ku dul yàlla nit ñi ku dul yàlla moomoo leen moo tax ku la yóbbu ci yàlla noppal na la waaye ku la tegtal leneen lu dul yàlla kooka sànk na la moo tax njàmbe ba mu ñëwee daf ñoo liñ ñuy naxee ci loolu la ñu njëkk a yee mooy yow mal xiyaam sëñ diw moo leen di rab yow mal xiyaam sëñ diw ku fa ànd ak moom doo nangam déedéet yow mal xiyaam du bisub liggéey bisu fayeeku la fii ci àdduna la ñu liggéey moo tax Cheikh Moussa ni kaay ma xamal leen yàlla ngeen dem jaamu ji ko ma dem jaamu ji ko ku dee yàlla fay la sama jaamu gi man Cheikh Moussa ëllëg yow mal xiyaam am naa ci soxla bu ko kenn yaakaar kii moo la noppal waaye ki lay dig àjjana jee dama ni mineebar wu fa tegu fa saaku ciment gaase wu fa béton ba ko yàlla di tabax tàgguwul sëriñu kenn la fay dugalub sëriñ moo fay dugalub taalibe te mooy jaamu yàlla tabañ koo bokkaale dara moo tax Cheikh Moussa ne yàlla lenn la digle te dogu ca lenn la tere te dogu ca lam digle te dogu ca mooy tawhidul ilahiya lam tere te dogu ca mooy ku ko bokkaale kon nag mucc ci bokkaale rek moo ñu mën a musal li lay musal ci bokkaale nag mooy jàpp ci sëriñ bu àgg ci yàlla te man laa àggale ci yàlla nga mën a jaamu yàlla te doo ko bokkaale ak dara sëriñ ba jóg fa bàyyi la nga jaamu sa borom nga moo tax nga dégg la Cheikh Moussa wax dama lay yóbbu ba ci toolu yàlla nga sañ a gën waat ni toolu yàlla baa ngi nii fii la gërëm ne képp kum gërëm yow it nga sëgg fa bay loo fa am yaa ko liggéey moo tax ëllëg yawmal xiyaam ramm ga ñuy wax sax ku yàlla joxul ndigal doo ram ku fay ramu yàlla lay jox ndigal waaye du kenn koo xam ni dangay toog ni sëñ diw wa ma neex wala sëñ diw nangam ba tax kooku jóg ramu mënta ne mooy li ñu dal rek xam nañ ni kër Cheikh Moussa xam-xam bii ñuy wax dëgg la waaye ñoom dafa am fuñ ko programme am fuñ ko yaakaar am fuñ ko bëgg a def te loolu nag bokkul ak li yàlla def jaam bi programme am ak xalaatam ak yaakaaram loolu gis-gisam la bokkul ak li yàlla di def yàlla moom faxaloo li maa yurid la mooy jëf lu ko soob moo tax saa bu feeñalee borom jamono la ëpp ci mbooloo mi dañ koy bañ lu tax duñ ko ko fooge ndaxte yaakaar nañ ne xam-xam bii dafa am ci sant mu war a feeñ wala ci askan mu war a feeñ wala ci xeet gu mu war a feeñ askan ak sant ak xeet àggut ci yàlla yàlla la ko ñor boppam la ko soob lay def kon nag ñu ngi tuub di jéggalu di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jigéen moo ko gën a tilim waaw loolu lu koy sotal kon sa sëriñ moo la war a jox li nga xam ne moom koy ragge ba mu set wicc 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 bu sa xol setee rek sa xool set gis nga lii du bët si la léegi nag Cheikh Souley ba keroog ba ma demee Baye Thierno Sarr moo ma yóbbu ci Cheikh Souley Baye Thierno Sarr moo ma ne yow day li ngay wut si fii am na lu ko gën a gaaw yéen ñu jox la ay sungaf gi yóbbu la ba ci ñaari mbedd yu def nii nga teg fee benn toog ci digg bi di sangu taal say sondal mu wër la ma ne mu ne am na lu ko gën a gaaw ma ne loola lan la mu ne ma yegg ci yàlla baatu laa ilaha illallah loo bëgg mu fekk si la ma ne ko waa loolu nu may def ba am ko mu ne ma jébbul waaye ma ne ko waaye man damaa amul sëriñ dee leen ma déglu bu baax ñi ci duggagul ay murit lanu murit saa dex rëkk yegg ci yàlla te fi ñu toll tembe amul fu nu mënut a dem géew fa ànd ak sunu ndaama gi yal na fi yàgg te wér Seydina Aliou Kanama Ndaw gis nga ko noonu kon bi nga xamee ni nii la demee muy liggéey bi nga xam ne moom lañ song nii Baye Thierno Sarr ni ma sëñ bi de daa dem daaru waaye bu soobee yàlla bu ñëwee insha allah dana fa dem maa ngi yàkkam ci man mu ñëw ba nu
mu wax ko ba mu ñëwee mu daal di sëñ bee ma fekk si moo tax ak sëriñ day woyof xam nga ma daan na noonu bu ko ñoree dina ñëw waaye sëñ bi ci bopp moo sol daalam ñëw fekk si ma kër ki ku ñuy wax cumbur radiyallahu anhu faatu na cumbur duggal na ci baat bi ci sëñ Adama Cissé mii sëñ Adama maa ngi lay nuyu yàlla na nga gudd fan te wér gis nga carte yi ñuy dugal ci net yi muy génn ñu naan sëñ Saliou Mbacke daayira Massalikul Jinaan ba Touba Dakar sëñ Saliou Mbacke jiite ko daayira boobee kayit googee ak di suñ ta gi ñu doon jële ci sëñ Cheikh Moussa Cissé mu jóge Daaru muy wax ni Cheikh Moussa Cissé sëñ Saliou wax loolu ben ñu bind ko mu ni sëñ Moussa Cissé ak ñi mu àndal andi nañu fi seen addiya mi ngi toll ci fukki bëri koy dugub ak juróom-ñeent ak ñaar fukki junneeg juróom ci xaalis loolu kay woowa maa ko jël ci sëñ Adama mi noonu set mu fekk muy bëgg a màggat di dagg ma tàppe ko ba mu set wécc ma yëg ko ci li ci des ma indi ko mooy taxawaalu ci net bi ku ca am dara dinaa ca am dara loola ba ma koy xam damay doomi murit waaye kon du ma ko xam mukk te xamal naay dina yegg si fii démb rek la ma am ko wax ne ma gis na ko ci net bi ba copier na ko gis nga ko loola tey bu ma xamul woon loolu nanga ni kayit bi sax yi lekk na ko wala mu maxe dootuñu ko mën a am te gis nga tey ñu ne dañuy murit lii rek ko mën a leeral loolu nag li ma namp ci weenu murit a tax waaye kon duma ko xam dégg nga ko Cheikh su lay ñëw keroog daf ma ni jiiteel timis boobu leen yàkkamti rek déglu li ñu wax ndax ngeen mën a xam ni ay murit lanu murit saadix ni rek ci yàlla da amatuñu bàkkaar da tuddutuñu ko def te raxas nañ ñu bañ ñu set wit ci laa ilaha illallah faqat laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu dégg nga bi nga xamee ni sëñ su lay ñëw na ñu bi ñuy waxtaan ba timis di bëgg a jot ma ànd ak sama mag doomu ndey ñu wax daam fall sëñ bi ne acca bisimilah jóg leen julli keroog maa ngi sol xaftaan bu dëgër ak maxtu mi moo xam ni gis nga ko ci laa tàmbalee sax léegi bu ma yoratul maxtu mi itam gis nga ko maa ngi takk Cheikh Moussa Cissé fu mu mën a jëm kii day kenn joxewoon nañ ko fi am at de waaye ñu ko amati bëriwul de kii ñu ko amati bëriwul de mi ngi nii maa ngi koy takk lu ma mën a def rek dinaa ànd ak moom nii gis nga am murit day am fayda rawatina surtout murit acca joxe leen wër leen di joxe bi ko joxe yal na nga gudd fan li nga bëgg yal na nga ko am pour joxe rek li nga bëgg ci lu baax yal na nga ko am waaw booy gisee ma dugal fi nit ñi ñu koy laaj rek loolu dong la waaye dama daan taxaw fii ne fu mu yitteel nga ñëw waaye am na ñoo xam ne fañ toog mënuñu faa jóg te nag lu ne daa am pédagogie wax dëgg yàlla loolu bi may ñëw la ma rot ci sama xel ma ne donga yi bu ñu yeggee na ngeen wut ay saaku indil ma ko ñu doxe ko ci ndax da wax dëgg yàlla man de waat nay am na ñu bëgg a jox keesu sukkar am na ñu mën a jox sëñ bi junneetam waaye li wér te wóor mooy sa keesu sukkar moom yomb na waaye nag gis nga bi man laajee rek la ma Cheikh Souleymane ñaan sama sëriñ yëkkati junni jox ma xanaa ko ñaata kees la joxe gis nga ko ginnaaw nag ñoom ñi yor yëf yi ba tey dañuy joxe kon nun ñi nga xam ne dañoo xaaraan si rek mastata waaye ku la jox bët nga xool fa ko neex na leen góorgóorlu te xam ni kat yëf yi fi mu ne jóg na day dox de day yegg fa nu jëm insha allah waaw gis nga ko kon nag bu fekkee am na luy ñëw waaw bu fekkee am na luy ñëw insha allah gaal gaa ngi dem de gaal gaa ngi dem kon nag la ma doon bëgg a wax ma yeggale ko rek sama kurus bi bis bu nekk ma ni bi ma Cheikh Souley joxee laa ilaha illallah te nga man dama ni Cheikh Souley mbir mi de nit mi ngi waral ci adduna bi yëpp man damaa bëgg bu fekkee jógewul ci sëñ Touba man ma dem safara billahi hasib loolu la wax Cheikh Souley mu ni ma bis bu ma la wanee lu bokkul sëñ Touba ba ma waaw kii nag yow du coow yu bari bari yow du la yëngal sax man fii laa jaar na ñëpp xam lii ma wax baatu laa ilaha illallah bi la ma jox xam nga 18 mois laa ko sikkar maa ngi koy wax fan yi yëpp 18 mois xam nga bés bu ne lu may sikkar 18 mois yooyu bés bu ne lu may sikkar 12000 na ngeen xool loolu ba xam loolu daa xaj sa xol moo tax dem naa ba lekkatuma naanatuma waaye booba mooy dox sa damay dee dinaa jóg lu mat centimètre ci kaw suuf di dox di dem yéetuma ku ma gis yéetuma ku ma xool léegi nag loo jeetal 18 mois bés bu ne 12000 léegi na ngeen xool loolu am na ku ma ko calculé keroog mu wax ma calculé leen ko fi 12000 ba muy 18 mois ñaata la calculé leen ma ko yéen calculateur yeeg additionnel yeeg yëpp rek calculé leen ma ko maa ngi saaran ku gaaw na ko wax 18 mois bés bu nekk 12000 laa la wax lii ma wax nii damay am tegandaay sax waaye du manqué waaw waaye dem naa ba ne sang ñaan de ci sama xol may wax ak sama bopp ma ne sang ñaan xaw ma lu ma dig waaye bu ma joxul dara man lii doy na ma waaye keroog wax naa ko barki démb rek ma ne keroog sang ñaan bi mu ñëwee Dakar ànd ak ku ñuy wax Saliou Diouf ca ña Malim
ñu toog yenn ko sama place ba ban demee ba ma lijjanti añ bañ ñëw di añ bi ñuy waxtaan nii cheikh bi de noonu na ma ah du ma la gindee gunde ndax daaru laa lay gindee waaye keroog ba nga xamee ni nee naa ko sang bi mu ne ma ne ko man li nga ma jox doy na mu ne ma ne ko gis nga sang bi fekk ñun tim ndab yi nii aw sangalee ña ngi ma ronu mi ngi yor ay nen maa ngi ñëw muy ngi yor ay nen ngan ko di toxal jëlee ba léegi di ñëw xaw ma fu mu ko jëm aw sangalee laa la wax moo tax gars yi daa ne gars yi dañuy def ah gis nga gars yi nañ leen dox yëf yaa ngi door a dox nag fi mu ñu ne gars yi bu ñu gisee nag dañ naan yàlla la bu ñu gisee xal man maa wax Cheikh Souley ni ko sangalee yii di dox nii yenam bii nenam yi muy toxal gis nga Cheikh Souley mu naam ma ne ko sangalee bii li ngi yëngu mooy yëngu ci yëngu kuy billahi asimala si ay laaw Cheikh Souley tontu xam nga ni maa ngi bëgg a tàtt mu ne ci yàlla ba ñaañee ba noppi mu ne ma nan dem kër moom laay nettali gars yi di ma dee mu ne saa yoo ànd nañ ànd ñu dem kër ga Cheikh Souley soxla naa la kër maa ngi naan ah man de ñii xaw ma luñ may doye waaye xam naa ni bu ma demee buñ ma naree somb damay yuuxu kër gi génn loolu laa doon wax bi ñuy dem noo ngi dem di def waaye loolu rek la seqal man nee na ma tey la may yóbbu ci yàlla de ah man de bu ma demee buñ ma yenoo yàq fi suuf damay yuuxu rek kër gi génn si waaye man nee nag mu ni sëñ Cheikh Souley ma am nga téere alxuraan man nooyi waat waaw kay waaye Cheikh Souley 30 minutes amu ko ci man moo tax ñii di génne nit ñi nañ li sonkat liggéey bi ñi koy yàq dañuy mujj dellu si nit yi bëgg a xamutul ñoom dañuy mujj dellu si ci biir liggéey bi dégg nga ko Cheikh Souley daal sëñ bi ak daa mel ni almet képp la yor ni ma ko tos ma si di xool ko ma xool ko xool ma ko xool ma mu xool ma ndax lu ma lan laa koy xoole ma lam salaat ma ni kii ko ma lu ma ko mën a faye pillaay nu daal di eggale waaye naka mu eggale rek da eggalewu sax daf ko tàmbali rek yeeg ne maa ngi dem ba beneen doolu wucce leneen laa wax ma ne ko wàcc nga maa ci def loolu moom laa fas yéene man ak ñi ma topp ak ku ma jur ak ku ko jur ñooñee ñëpp ñu féeteeg Cheikh Souley mu féeteeg Cheikh moom maam borom Tuba mu féeteeg Cheikh Moussa Cissé moom maam borom Tuba moom Rasulullah moom yàlla ci yàlla am nga lii moo maa ngi koy wax toujours ne ko nit ñi jàpp ñu sikkar si billaay am ab taaliba ñetti fan bëgg taaliba tax nga gindi ko yow lay jëkk a daan ku yar sa ku yow lay jëkk a mbëgg nañ ko bàyyi xel bu baax kon nag maa ngi jublu ci sarsaara bi yéene leen soxna Binta soxna Koura nag dañuy di ay لمن كل بشارة نوردا والناس من أشار شارة لا سنايا وإن بلا شقات مسخادي من بني دايما يا نجارة لا سنايا مسقات من بني دايما نزوارا إلى كل أبار من ردانا في وجم من زارا إن الذين إلهم صلى الزاد زيارة فراخو دار زنارا شيخ جميع جفلتي شيخ جميع جرافر موتنغ موم القرآن بالله والله كده مريد والغامان شيخ جميع jëfati ngir moonu wan leen moo gis bay sant Yàlla seedama def ku lewet ci ko wax ci biir ku soobu xam sa borom bay xam ne Yàlla seedama def ku njoor leeral kanam ak ginnaaw ba ñépp xam leen buur Yàlla kay Yàlla fay Musa mu jot ci min fay Musa mu mujj mi fay ñi sakku Yàlla amina amina leen amina Yàlla ci daraja
yàlla jam xiiwal gudd fan wér mbir mu jag